ne ay dama rek lay wër yeen dama rek lay wër lu lolu heureusement nak bima yalla defare sutura bama am grandeur préparation yak yoy non lolu tax rek mané na ñew ak sposé wallay jeyma sam ak na déggol li ma la wax dé defuñu dara dara danaka sa beñé sax du fi am jinjer da duma ko wessu sama soxna ma to sama soxna su defone lama ko waxone yow do fi ñew ay dama fekk ko sama bir nek sa bir nek yow ak nima la xamé nga xamné yow weñ sax weñ su duggé ci bir nek bi nga génné ko ay da numu def ba am accès sa bir nek ba yoré sa tiar ba nga génn ba ñew fekk ko sa bir kaw la mu tekk sagam ñi nga xamné dañoo set ñom la dul dem seen xew sakantuma la ñi nga xamantene wi dañ lañu xolé bi sey bi dina am oui ou non baña am sey bi du fi amé sey bi mo amul tay amul suba amul ginnaw suba dama na ayda nima ko xamé ni mu woyo ak ni mu bandé ayda dina dugg sa bir nek raccu tok dila xaar nga dugg xol ko non non nak dara xewu dara yeen intimité totale dara rakulen nga gennan non te dara xewu fa man ngay waxal ci ne nga wara xamni may julit pire la takara bousine djegewu mako la